ba tey ñoom comme invité le grand Amadeus. Massamba Amadeus brakazam I am a diis mooy je suis un dieu daf ni kun fayakun wayloo nañ ma sax avant man may décider di waay dama ko bëgg trop man lu ma tëdd nelaw mbëggeel rek moom la nit ñëpp di séddoo moom policier bi war a jàpp sàcc bi dafa bëgg soxnaam bëgg ay doomam boo ma woyofalee mbaa nga sàggane ma dina tiis ci man. bi nga yëgee ni Youssou Ndour félicité na la ci job bi nga xam ne yaa ngi koy job ci wàllu musique. Richard Toll suukar rek moo fi am ak dolli maag yooyu noonu dama doon raak pour wane sama bopp wax benn wax yuuxu classe yomb na quoi bëgguma di wax dara loo xam te ni dina tax ñu saaga ma sama papa mu koy metti bopp bu rëy karaw gu bëri bu karaw gi jaxasoo nga foog ni xel mee lëj différence bu ngandee loolu ba mel ni ngénteeg dëj àddina léegi dafa bëri ñoo xamante nii dañuy fexe nuñ jaaree ci sa kaw rek dëgg yàlla loolu moom am na maa ngi jéggalu nag sax ci loolu noonu waaye te loolu man xaw ma ndax lu baax loolu bon la mais maa ngi koy conseillé artistes yëpp ñun ñëpp suñu maam yi amoon na fas ak Richard Toll ni ñuy def seen artistes yi góor ak can góor gu jantal xam naa du yàgg léegi nga sëy si naa la ko wax damay metti